kon waxi sëriñ bu mag boobu dañu ciy dégg ne bu ñu bëggee réew mi di Sénégal jàmm sax fi ak dal am fi faw rek ñu xoolaat bu baax jikko yi xoolaat li nga xam ne moom lañu war a nekk ci biir réew mi di jëf ak ni ñuy jëflantee di yéenante lu baax di waxlante lu baax tey jëflante lu baax tey moytu safaan ba te yoon woowu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xàlloon nag te mooy yoonu jàmm ak jàmmoo mboolem ñu ko fi mas a wuutu ñëpp it ca loolu ca la ñu nekkoon gis nañu bu baax résultat ak njariñ li nga xam ne amal na ko réew mii di réew mu Sénégal manees na cee seetloo réew yii nu wër tàmbalee ko ca Tchad ba ca Côte d'Ivoire ba ca Mali yaa ngi dégg jamono bu nekk daay ga di fa tàkk te daay googu mel na ne réewum Sénégal gii ñu nekk de agsi gu fi ñoo ngi ñaan yàlla mu bañ fi agsi waaye nag lay tax mu bañ fay agsi la wolof di wax naan xoddi ko ca ba nga lëkkaleegul kon ngir mu bañ fi agsi faw ñu gën a moytu tey xool lépp luy dëgëral sunu jàmm ji ñu nekk te bañ koo yàq jamono yii mujj ci ginnaaw rek gis nañu fitna judd na fi nit ñi yee fi aw ay woo xam ne ginnaaw bi ak jaxasoo aku ñàkk dal am na fi te loolu nag lu ne mënoon na ci juddoo loolu nag li ñu ci war a xamee mooy am kilifa gu am kilifa mooy li am solo la waykat boo xoon ne am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amut amoo solo kilifa diine ñeey nga xam ne nag moom la Sénégal am nga xam ne moom la ëppalee yeneen réew yi ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaanal seen taxawaay suñu borom gën koo dëgëral waaye ñu mën caa ràññee nag ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ndax bi réew mi amee bi yëngu sénégalais yi yëpp tiit mboolem réew yi ñu wër yëpp di ñu xool adduna sépp di ñu xool way wa Sénégal amoon ca démb amoon ko ca bët ci démb noonu Sénégal yëpp taxaw di socc jot ne Sénégal def na dóom Cheikh Mouhamadoul Mountakha day xalif général des mourides moo jug taxaw ne loolu du fi amee xool ña nga xam ne diggante ñàkk jàmm ak am jàmm ci seen diggante la nekkoon ca ñooñan ma mu dajale waat ñoom ñëpp xamal leen ne Sénégal day genn Sénégal rek la kenn mënu koo xar ñaar kenn mënu fi lu fi waaye indi ci aw ay itam dinga ko këppoo ne bu naata ko këllam kon loolu Serigne Mountakha def nag jàmm jooju mu bëgg te ay kilifaam dana ko bëgg tam di ko tam dox ca te daa ca dox ba egsi fii nii ndax Serigne Mountakha nag bu ñu jort ni rek dafa dem ba tolli fii di ko def waaye moom day pusaam bi ña ko xamoon ci ay yaamu siba ba jamono ji xam nañ ne naka jekk foog ma sa fekk pusaam bi mi ngi ci biir mi ngi ci loxoom bi mu yor ko di ñaw bëgg jamono bu nekk di luy benn le këri diine yi ak luy dax jàmm am ci réew mi ca la ma sa nekk ba xëy yilif ñun talibi Serigne Touba yëpp ñu di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam ba naalam yëpp egg jàmm jooju Serigne Mountakha doon bëgg itam sénégalais yëpp ko war a wut waaye nag ki nga xam ne moo ci raw mooy ki yàlla teg ci bopp réew mi tey jii di président Macky Sall maa ngi koy bàyyi loo xel bu baax a baax lépp loo xam ne day tax jàmm am ci réew mi mu di ca dox di ca wax di ko jëf te taxaw ca temm tey diglu ñi nga xam ne la ñu koy wax mooy luy tax jàmm am ci biir réew mi te bañ a diglu ñi nga xam ne la ñu koy wax mooy yaa fi nekk yaa ko sañ yaa man ñëpp loolu de bokk na ci li nga xam ne gënut ci kilifa day sànq kilifa day yàqal kilifa aw yoonam aw xeet boo leen jiitee da nga leen di yërëm saa boo leen yërëmee di doxal ci ñoom ak maando jàmm dina fa am waaye saa boo leen jiitee di doxal ci ñoom ak jéppite akuk sañ-sañ akuk doole akuk maa fi nekk ak ñàkk maando la ak ñàkk maando it saa bu amee ca la ngay séddale mu mel ne dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey foofa kat bu fa jàmm njëkk itam jàmm mën na faa bañ a mujj ñëpp ameel Sénégal njukkal waaye moom moo ci raw ndaxte moom day teraanga ji ko xam ne suñu borom teral na ko te jaare ko ci réewum Sénégal mii teraa ngay àdduna jooju day musumaa gis ko suñu borom terale teraa ngay àdduna jopp jooju koo xam ne da ngaa jóge ci àll ba comme ni ko Sénégalais yu bari defee jóge ci diggante yoo xam ne seeni situation ci wàllum social demewul noonu nga ànd ak ñoom di nabi Sénégal ànd ak yow ci loolu di la jàngal collège lycée ba université lépp nga defee ko Sénégal yor la ko nga xam mbooleem fii metti ci réew mi nga xam ko muy àll ba muy université ba muy lu mën a doon ci biir réew mi fay metti fépp nga jaar fa comme ni ko Sénégalais yëpp dundee kooku de kuy xam réew mi yaa ko war a gën a xam réew mi bi nga jàngee ba noppi itam Sénégal mi nga xam ne moo la doon jàngal defal la loolu yëpp itam yëmu ca poste yi nga xam ne mbooleem Sénégalais yu bari bañ jàngee dañ koo soxla woo bokk ci poste yi gën a jafe Sénégal ga la doon jàngal ñëwaat joxaat la poste yooyu noonu tàmbalee ko ci directeur général ministère d'État premier ministre ba ci président assemblée nationale nga xamante ni mooy bokk na mooy institution bi gën a mag gannaaw président de la république kon Sénégal wàccoo na ak moom moo wàcceegut ak Sénégal waaye Sénégal moom wàccoo na ak moom kon moom moo war a delloo njukkal Sénégal ci fii ko Sénégal jaare loolu lépp nag Sénégal am ci moom yaakaar bi ko Sénégal defee loolu lépp itam mu dem ba di dox ba mu yàgg ñu buntu xatal ko sénégalais yi nga xam ne ñoo ko jàngaloon joxoon ko poste yi Sénégal googu jugaat àndaat ak moom ca tolof yooyu àndaat ak moom ci mérite ba di dund ak moom ay coono ba xëy teg ko fii ci bopp réew mi kon moom ku ne war naa delloo njukkal Sénégal waaye moom moo ci raw ngir mu mën a delloo njukkal Sénégal nag na xool bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko wër
te naan ko yaa fi nekk yaa xew yaa ko man yaa ko sañu dara. Sénégal ci boppam moo am sañ-sañ na delloo Sénégal lim moom ndax bërki démb day lii xew nii bërki démb loolu day warees na cee joxe manees na cee jàngete lu bare war naa doon ab bind ci moom ña nga xam ne ñoo ko doon wax naan ko dara du am jàmm rek kay am bañ demee ba dara am kenn déggatu leen ñoom ñëpp dañoo dem ci seeni néeg tëdd kenn gisatu ne xamuñ fu ñu nekk ci réew mi bañ demee ba loolu jeex itam ñu ñëwaat fi naan deuxième vague ana lan mooy deuxième vague lii deuxième vague de bu amee ñoom ñooñu di wax du seen jàmm du jàmmam mu du doon jàmmi réew mi kon nag nay xool ñaa nga xam ne lañ ko wax mooy jàmmi réew mi mu fas yéene caa nekk te liggéey réew mi te góorgóorlu baax bala daloon président Abdoulaye Wade loola mu bañ kaa dal ndax lan ëpp fi xam-xam ëpp fi jaar-jaar fo ak daay am ci àddina bi ñu woola nga dem fay ko waaye nga dem ba sénégalais jël am ndab def ca mbooleem luy aw yiw ak tiraanga taajal la ko ngay lekk di lekk ba bañ jorte war ngaa doyal ngay laajaat leneen loo xamante ni cërub jàmbur la woon loolu de moo ko yóbbu li nii ndax mbooleem réew yi di tàkk tey jii fu ci nekk kàddoom war na koo mën a bu ci yëkkati woon kàddoom war naa mën a fay waaye loolu mënu ko tey xew-xew yi amoon bëkki dem itam sénégalais yi war nañ ko ci diglu bu ci yëkkati woon kàddoom war a fay waaye tey digluwuñ ko ci loolu nag na góorgóorlu baax tam ba mu bañ ko dal ndax moom day ndaw la ginnaaw indépendance la ñëw jamono Sénégal defal ko lépp kon na delloo njukkal Sénégal ci biir loolu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk moo xam ay ministre lañu moo xam ay gouverneur lañu moo xam ay préfet lañu moo xam ay DC lañu wala ay sous-préfet wala lu mu mën a doon tañ dénk leen yor ay pasu nañu xam ne lañ leen yor joxu leen ko muy ngànnaay loo xam ne dañ koy xeex ak askan wi ndax askan wi leen ko jox nañ ko delloo askan wi tey dawal ci ñoom yërmaane ak nawloo ak maandu ndax nit ki de saa boo ko nawloo wut la nga koy defal da ko gis lañ lay jox nga war leen ko defal it du egsi ci ñoom ndax nawloo woo ko bu loolu jàllee ñi nga xam ne nag ñoo yor bànqaas ci réew mi tàmbulee ko ci péncum ndawi réew ma di assemblée nationale di député ya fa nekk nañu xam ne ñoom day fa ñu nekk askan wi ñoo leen fa teg ñoom day waruñu faa nekkal kenn ndax député des peuples lañ wax kon ñoom day war nañoo xam ne askan la ñuy nekkal nga yor kàddu nit nag dëkke ay reetaan dëkke xaqataay dëkke bànneex te ka nga yor kàddoom saa soo waxee ba dafa muy jooy leer na ko ci leeru yàlla ne kon yow mi yor kàddoom la bëgg nga jooyal ko jooyaloo ko la bëgg nga waxal ko waxaloo ko ñooñu nag war nañoo gën a xoolaat bu baax seen toogaay xam nañu fa war a nekke te may xel bu baax la nga xam ne loi yi nga xam ne ak texte yi nga xam ne ñu ngi leen koy jël ñu di ko woote nañ ci sédd yàlla bu baax a baax texte wala loi boo xam ne da nga ko woote ngir dakk ca mbégum nit wala ngir bëgg caa toroxal doomu aadama wala ngir bëgg ca lenn àddina tax nga def ko lu mu yàgg day saa buñ ci loi boobu saa suñ ci toroxalee nit foo mën di nekk foo mën di nekk boo léegi mal xiyam sa bàmmeel dina yëngu kon loola nag nga faatu at yu yàgg lool bàyyi fi ab loi boo xamante ne nii jamono bu nekk ñu ngi koy jëfandikoo di ci toroxla ay nit di ci yàq réew mi di fi indi ci réew mi loo xam ne waru fi am loola day yow mi nga xam ab jullit nga bu ci sa conscience tranquille war nga la leer ne boo duggee ci biir bàmmeel di nga dajeek sa Boroom taala kon nañu xool bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy woote ak di leen ko woote loo xool leen bu baax bu mu doon intérêt kenn bu mu doon intérêt benn parti na doon intérêt Sénégal député des peuples ngeen wax waru leen a nekk député benn parti waru leen nekk député Mademba waru leen nekk député Massamba xool leen bu baax a baax li ngeen di wootee ndax lu ngeen di woote fii boo liggéey di ngeen ko woote waat boo liggéey di ngeen taxawaat fa kanam suñu borom jéem ko laajaat ana ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon ña fi nekkoon 1960 ana ña fi nekkoon 80 ana ña fi nekkoon 90 ana ña fi nekkoon lan 2000 ñoom ñëpp ñenn ñi suuf si jël na leen tey ñenn ñi tey àndatuñu ak seen xel ay mag lañ ñenn ñi tey saa boo leen fëggaatoon wax leen lañ woote woon ñu réccu ko bu tey doon démb ñi nga xam ne itam ñoo yor wàllum justice ñu leen di wax ay magistrat te saa yu ñu wootee lu waayo ak texte yi ba def ñoom lañ ko jox ñooñu nag am nañ sas wu rëy ci jàmmi réew mi ndax dogal yooyu ñuy dogal ak atte yooyu ñuy atte réew mi mën na cee doxee am jàmm mën na cee doxee ñàkk jàmm nga xañ nit ay àqam xañ nit loo xamante ne nii moo ko moomoon loolu ak ñàkk jàmm lay doon ak ñàkk a maano lay doon te ak ñàkk a maano fu am ak ñàkk jàmm jug fa kon ñoom la nga xam ne moom la ñuy atte nañ ci séddu suñu borom tabaraka wa taala baax a baax te xam ne lépp lu ñu atte fii nii bu ëllëgee nañ ko atte waat te suñu borom dina wéet ak ñoom ku ci nekk jëla laaj benn par benn ba nga jort ne mennum yow rek la bi ñoon wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda kon nañu delloo Sénégalais li ñu moom te lépp luy tax jàmm am ci réew mi nañu cee dox di jóg góorgóorlu te xam ne réew mi lu dul jàmm waru fee am mënu fee am kon ñi nga xam ne ñooy attekat yi ñoo ngi leen di woo bu baax di leen bàyyiloo xel ne borom bi nga xam ne mooy attekat bu mag bi te lu waaye atte ci fii ci àddina boo léegi dañ ko attewaat fa kanam te foofa kat amut avocat amut kii amut wookee foofa nag dëgg rek moo fa am te dëgg bu mooy sax ba faaw ay jaaxaan nag lu mu rëy
ak lu mu kawe-kawe ci suuf rek la jëm alxaqu saabitun wa amma albatilu wa in xalaa fa zaahiqun wa shaafilu kon doole ji nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf leen ko dénk ci àdduna ji ñu nekk ngeen di ci atte nit ñi nga xam ne luy jëral nit ki jàmm ak li ko mën a jural fitna lu ci ne mën naa bàyyi ko ci seen i atte yooyu kon na ngeen di sédd yàlla suñu borom bu baax a baax te xam ne saa bu ngeen ko tegut ci ak maanu mën naa jur fitna ndax ak ñàkk maanu lay doon te ak ñàkk maanu fu am ñàkk jàmm rek moo cee topp jamono jii de képp koo xamante ne nga tiitukaay war ngaa tiit ndax lii am Tuubaa ba kii démb de ku mu tiitalut ku ne amook tiitukaay wala war ngaa xoolaat sa bopp ki nga xam ne da nga ko wóoloon ba jox sa sécurité dëkk ne ko moo yor sa sécurité mu dem bay jàpp ca doomu aadama yi di toroxal ngir ak jaawale di wër nit ñaar ñoo xam ne aw tur lañ bokk ñu sant nga dem ci kenn ka féqut ak yow dara di sëñ Basiiru Mbàkke di jàmbur dëkk fii dëkk bi kenn xamu ko ci ay caaxaan ñu fekk ko ci biir këram toroxal ko torturé ko yeew ko ni ñuy def bàyyi ma lañ ko yeef digg bëccëgu njolloor ndara kamm toroxal ko ci digg penc bi àdduna fépp gis ko ba noppi ñuy wax ne ñoom de dañoo jaawalee ah loolu day musiba réew mu am fu ne wala dëkk bu mu am mu ne musiba mu ne mën na faa am te loolu de la muy jur mooy dañuy dem a dem ba jëneen jëmmi jamono bis mën naa ñëw nit def aw tooxi doona wu rëy ñu di ko wër nit ñi dem ba egg këram di ko jëli waa koñ ba génn wala waa quartier wala ñoom ci mën a doon génn ne ñii kat li ñuy def du dëgg ndax bëkki dem leen ko defoon sëñ Basiiru Mbàkke jàppante ñoom tolol ak ñàkk jàmm mën na ci ajur loolu nag mel na ne daa feeñ waaye nag li muy am bari na lool bëkki dem mu dong fii ci sama koñ Touba Sourah def nañ ko fi nit koo xamante ni nii police dafa ñëw di ramasse ay jakarta mu seen ab xaritam bu yor jakarta mu ne ko taxawal police yaa ngi nii rek police bi topp ko dàq ko ba koy waaj jot fàdd ko mu daano damm ñoo ko yóbbu Jannatul Mahwa ma nga ne ci tabax tànk baa nga ne fodd wéeragul te yooyu yu bare loolu nag réew mu am mënta ànd ak jàmm kon ñoom nañu xoolaat ba xam ne li ñu yor askan wi leen ko jox askan wi ñoo leen dénk askan wi reyloo wuñu leen askan wi dóorloo wuñu leen askan wi toroxalloo wuñu leen ñi ñuy dóor seeni doomi ndey lañ ñi ñuy dóor seeni doomi baay lañ ñi ñuy dóor seeni mag lañ ñi ñuy dóor seeni rakk lañ kon ngallaawaay nañ jéem a sàmm kaaraange ak askan wi te moytu yenn yi am na ci loo xam ne nag barki démb képp am na ci koo xamante ni maanaam def na lu mel noonu lii nag maa ngi ciy joxañ baaraamu tuuma ministre de la justice ak ki nga xam ne moo yor wàllum intérieur ndax barki démb moo njaay am na koo xam ne pas-pasam la ab sëriñam la gis nuyu ko sol tëni su jootal ko ñu rajo ko ci àdduna fépp gis ko ñu xañ ko liggéeyam lii nag jaroon nag commissaire ba xam moo def lu jëf ji nii ñu rajo ko ba àdduna fépp xam ne rajo nañ ko mbir mu mel nii am lu mat juróom-ñetti fan yàlla kenn ci ñoom waxu ci nanguwuñu rajo yi wax ci ku ne xam ne ne lii du dëgg ku leen falit xam nga ne falit ci dëgg te jort naa nag lii nii mbooleem président yi leen fi jiitu woon ci réew mi état yi leen fi jiitu woon mosuñoo ñemee lii Touba ndax lii xotti war may doomu aadama la xotti war may Touba la kon nag kii xam ne moo fi nekk te njaboote leen di président de la République na gën a waxaat ak njabootam gën leen a ñaaxaat gën leen a wax ni nga xam ne moom lañu war a nekk ak askan wi te moom day lii muy def day réew mi lañ ko dénk réew mépp na war a xam ne moom mooy seen kilifa waaye Touba gi ne ni ko sëñ Mountakha def waroon naa fexe ba aw ñaawteef moom du jóge ci moom mukk jëm si ci dëkk bi Touba ak ni ko sëñ Mountakha dimbulee li mu koy ñaanal ak fi mu ko féete xam na ko murid yi xam nañ ko ñi nga xamee ne itam sunu borom daf leen dénk ngànnaay lu rëy ngànnaay li gën a wax ca ngànnaay te mel na ne xamuñu ko ñooñu de am nañu laajte wu rëy ci réew mi te mooy journaliste yi ñi nga xam ñooy taskati xibaar yi ndax kat di siiwal lu ñaaw ak foo dégg lu bon ak ku bon nga fexe ba siiwal ko tasaare ko lëñbët ko ba ñëpp jot yi loola mën naa jur ak ñàkk jàmm ci réew ndax yàlla wax na ci alxuraan ndax yàlla wax na ne ñi nga xam ne dañuy yittewoo di siiwal lu bon yàlla dig na leen mbuugal mu rëy moo xam ne képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci tasaare ay xibaar war ngaa bàyyi xel loola noonu bu baax a baax yàlla waxoon ne ca sóoratu nuur inna alladina yuhibbuna an tafia al fahisatu fi alladina amanu lahum azabun alimun ñi nga xam ne dañuy bëgg di siiwal aw ñaawteef mbaa di ko tasaare bu ëllëgee yàlla sunu borom dig na leen mbuugal moo xamante ni tar na lool te mbuugalum sunu borom nag mën naa tàmbali fii ci àddina te aywa mën naa bañ a yem ci sa aywa ak musiba mën naa bañ a yem ci sa bopp loolu nag journaliste yi nga xam ne ñooy taskat xibaar yi war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax fépp foo xam ne lu baax am na fa ab safaan mën na fa am te mooy lu bon waaye ku xam lu bon dafa war a fexe ba nëbbal ko nit ñi ni ki nga xam ne noonu la ko sunu borom suturaale ndax sunu borom kat dafa bëgg ko suturaal jàmm bi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man satara musliman satara allahu fi dunya wal axirati képp koo xam ne suturaal na mbokkum jullitam sunu borom dina ko suturaal adduna ak àllaaxira bu weesoo loolu ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom dañuy ñooy kujje gi nga xamante ne dañuy wax ne ñoom dañuy wut am réew
nañu xam ne am réew ci ak yar ak i teggin akuk dal ci lañ ko mën a amee. waaye lépp loo xam ne nit jël na ko te jëlee ko ci force la ci la koy ñàkk. lépp loo xamante ne jël na ko ñàkk dal ci la koy ñàkk. kon ñoom am nañ aw laaj bu wér ci wax ci wax lu baax waaye ci def luy tax jàmm am ci réew mi. ndax ñoom kat bu fekkee dañuy wax ne réew mii ñu soxla dañ koo bëgg a tabax ko ci jàmm di ko laaj ba noppi te buñ koy laaj di ko laaj ci ñàkk jàmm war nañoo xam ne kat réew mi ñooñu ku leen ko jox boo léegi nañ taal réew mi. kon ñoom li ñuy wut nañ ko wut ci jàmm wut ko ci ak dal wut ko ci yar wut ko ci ak teggin mooy tax bis buñ cay jot de du fekk réew mi yàqu ndax buñ taalee réew mi ba noppi soxla ko boobaa duñu fekk dara. kon ñoom itam nañ góorgóor lu baax ci lépp luy tax jàmm am ci réew mi nii. kon bu weesoo ñooñu nga xam ne ñooy ay taskati xibaar askan wi ci boppam kenn ku nekk war naa bàyyi xel ne kenn la ci biir mbooloo mi di koo xam ne jàmm ji moo ko war a njëkk a sàmm balaa kenn di ko sàmm. ndax képp kuy yee fitna ak kum mën a doon na xam ne fitna joojee muy yee mën naa am du yem ci moom ndax ay kat dañuy wax ne du yem ci bopp borom. kenn ku nekk ci noonu war naa bàyyi xel ne mooy tàmbalikaay saxal jàmm balaa keneen di ñëw. kon nag maa ngi woo ndaw ñi di woo mag ñi di woo waajur yi di bàyyi loo xel ñëpp ñu wut jàmm ak luy suuxat jàmm ci réew mi. maa ngi ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm def fi nawetu jàmm tabarkeel te suñu kilifa yii ne suñu kanam suñu borom guddal seen i fan wéeral seen i cër yàggal leen fi te def fi ciraangi àdduna ak ciraangi àllaxira ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. maa ngi ñaan bis bi ñu yàgg koo fekke at mu ñëw mu ne suñu borom defal ñu tawfeex te ñu day cee ngërëmul Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. di sant mboolem mbokk yaxaan teew nañ fi ñëpp ak mboolem mbokk yaxaan amoon nañ yéene teew te jotuñu teew. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.